dalen ak jamm ci les délices de Gloria. Assalamu alaykum mbokk ñu sétan tay nak ma ñu fi ci sen plateau les délices de Gloria ngir ñu andalo defal cocktail fruit ak crème pâtissière. Pour cocktail fruit bi di nga soxla genwa libre raisin bu xaw juromi pomme yu dijj juromi banana ben pot ananas tranche ben kudu bu mag sucre glace ak ben limon. Pour crème pâtissière bi di nga soxla 225 g sucre bu mag 25 g farine ñaari sucre vanille ñetti jaune d'œuf ben pot Gloria bu mag ganaw bi nga raxé sey fil bu am set dagat ko def ko ci bol def ci ce limon ak ce sucre glace dal di ko jël def ci ce frigo pour def sa crème pâtissière wañi sa gaz ba mu yam tek ci ce mel bi di Gloria di koy farak te jox ko melokan bu rafet bolay fay len ce sucre vanille ak ce sucre bu mok sa farine bac ko bu mbax soti ci mel bu tang bi te baña baye ngeul bi ngir mu baña am ay donj so paré ci yépp nga tek ko ci sa kaw gaz bay ko bamu tambalé fa nga fay sa gaz def sa beur xar touti mu set légui nak mu nga genn say fruit bo defé ben coup de fruit ci sa casse def ben coup de crème jëlat yépp dugal ko ci frigo bi lu ñaari waxtu suñu cocktail fruit paréna Gloria amul moro ben la fi Leslie good food good life.